Merci. Non, sante Yalla d'abord, nous sante bu baax di bal ñep ak di balu ñep ak di wax rek di ñaanal suñu mag ñi fi nek ñom ñep Yalla na leen Yalla may gudd fan ak wër di ci jital Imam Cissé ak Imam Saliou Anne Imam Ngom ak magu koñ bi yep di leen ñaanal Yalla may leen gudd fan ak wër di ñaan Yalla Yalla def jamm ci koñ bi ak tawfiq ba yene yi ñu am Yalla may ñu yeggale ko di wax ni aussi Imam bi jité tay def na serma manam khutba bu riche delo ci nit ñi wax na matalé na ma sha Allah yaakar bi ñu am ci mom Yalla nañ ko Yalla matalé et puis ñu am dégg nak quoi parce que je pense que wax na lepp wax na suñu relation yi ñun wax na ni ñu wara doxale ci walu aduna suñu digënté ak suñu borom wax na ci lepp amna yum wax aussi yi nga xamanteni wax na ko jëmele ko ci état du Sénégal dinañ ko yeggé ki ngi ko wara yeggé ba ñu doxale ko exactement ci lu jëm ci walu sécurité sax insisté na ci mais gis nañu tamit état bi mu ci def djégo yu am solo parce que gis nañu légui à caisse amna ay caméra de surveillance ci pensé que ça la fa waaw non mais dañuy rafetlu xam nga damay wax ni rek dañu état bi muy le président Macky Sall bi ko jité amna conscience que Sénégal lu bari dañ ko wara défar donc man lolu mais dinañ ko renforcer mais ñu wax ni la sécurité de ville sécurité nit ñi ci ñi ni loxo nit ñi la nek d'abord imam wax na lu am solo ci walu sécurité moy ñu éducation bi ñu wara def ci njabot gi man par exemple dama wax ni kenn warul jëndal sa xalé sa dom faw kay fital parce que bu magge faw kay fital motax muy defé ni kumu gis fitalu deug fola donc wax na légui ay images yu am solo yi nga xamanteni amna mais dans tous les cas man dama wax ni rek quartier bu nga xamanteni dama wax ni c'est une banlieue muy quartier bu deuk salami dama wax ni buñu togué ba 50 ans après biñu défalé ben talibi ñuy contane c'est parce qu'il y a un problème lolu waro na fekk ñu dépasser ko lolu nak appel la buñuy est-ce que cela veut dire que suñu ambition duñ ko limiter non pas suñu ambition mais dañu musta fexé dem fa ñuy def ak difa dindé. Je pense que c'est important. Il faut que Maodo bu taxawé di wax, il faut ñu faté ni parce que élection amatul légui. Jakar na ni pay li ñu wax ak suñu taxaway ci koñ bi walu élection. Élection da daan am Dial, il faut que man yow ki cameraman bi, ki nga imam bi, chauffeuru taxi bi ñu comprendre ni enjeu développement local nit ñi ñokoy porter. Mais chaque fois bu ñeen taxawé wax, ñu gis ci walu politique dépasser nañ lolu. Le problème qui se pose moy ku ci nek mënon nga dem tabax sa fenen keur dekk fa mais koñ bi lañu am donc lolu nak li tax mu gëna dox moy ñu xamni dañu wara gëna taxaw ci koñ yow sétal limay wax ni bu kenn dé jaay restaurant di jaay lek yow bu ñew ubi restaurant ci karam yow jaayel nan wala nga jaay leneen ñu complémentaire je pense que nak lolu il faut ñu am ben approche bi nga xamanteni dañuy porter affaire bi ñu fatte nit ñi Yalla limu nam ci yow mais daf koy def limu nam ci kenn mu def ko mais dama japp ni dal avenirou koñ bi ñun ñoko wara porter ñun ndaw ñi bon nekatu ñi sa ndaw parce que bo commencé am 50 ans nekato ndaw mais je veux dire que mbiru ñepp la.